لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala nabina al mustafa al karim salawaatullahi alayhi wa salaamuhu wa ala alihi ashaabihi tayyibin at-tahirin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki Ruuxul Adab TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak taysir sutura sax dàkk te di ko sàkku ci yéen yàlla mi borom te kum ko defal ngaam ko yal nañu ko boole. su ko defee ñu ngi jël nuyu bi ak ziyaar gi di ko teg ci loxol Oustaz Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasrahu mu joxoon ñu ko mboolem koo xam ne yaa ngi ci groupe bu sell bi ci sang yu góor ak jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo. dara dellu saata yéen na ci kitaabu sayrul xalbi bi Mustafa al Hibbi ilal xadrati rabbi bi mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. ñu ngi noon ci xasida kilii nii salma sallim nii li maliki saam si di taa xayri fii ya maliki. ñu ngi taxawoon ci xam jum ne que dë bi ka rabbi yaqiqi nasr ajila waqad balaqa saylu zuba faltu daarik. mu ne yàlla comme sa aada nag yàlla nga dëggalal ak ndimbal gi te gaawee ko ndax kat yongañ bi daldi na jot ak ngëju dabaatalal biyaas mi ko sëg bëm ak saabat dalalati kuréeli sànkuteef ya xabla naa ñi njëkkoon te ba diduhum xalagal leen toroxal leen tarmihim sànni leen rek lil ma ale ki ñu jëm ci kalkande. mu ne yàlla xalak gi nga xalagoon bam gi nga bëmoon kuréeli sànkuteef yi nga xam ne ñooñu njëkkoon noonu rek def ko gaañ nga xam ne dañuy xeex rek waaw toroxal leen sànni leen rek ñu jëm ci kalkande. bi asmika sëg bëm ak zaaba dalalati kuréeli sànkuteef yi xabla naa ñu njëkkoon te baddiduhum toroxal leen alagat leen termihim sànni leen rek lil maali ki ñu jëm ci kalkande. na sarta dimbale nga ilaahi borom sama yaskuru te muy nuuxu alayhi salaam wa amaytahu taaran nga ko ba baratta te seddaloon nga niiraanal jël xalili safara sa yonent yàlla ibrahima al xalil al mubaarak ka di kon barkeel. ma ne yow yàlla nag yaa nii yaa dimbale woon yaskuru nuuxu alayhi salaatu wasalaam turam xaqiqa moo doon yaskur yaa ko dimbale woon xaar ko bi nga xamee ne aw nitam bëggoon neen koo xalgal yow mii kat yaa ko dimbale woon. ni ki noonu yonent yàlla ibrahima alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne Namruus buur ba mu dajee too doon daal di na ko mere ngir jëf-jëm jëfoon daal di dugg ci seen bërëb ba ñuy jaamoo seen yàlla ya daal di tas mbooleem yàlla ya rajaxa leen toj leen jël bu mag ba rak jël simeño wékkal ko bi gaañi di kee mbir ma naqadi na leen gisu nag benn pexe buñ mën a def rek ki jëf-jëf ji itam ibrahima alayhi salaam lu taal safara rek dugal ko ca bi ko ca dugalee ca biir safara sa yow yàlla daal yaa seddaloon safara yaa wax ne qul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala ibrahim. kon noonu nga ko defee woon nag ci ñenoon ko pexeel kat def ko gaañ nga xamante kat ñoom kat dañuy pexal ñoom itam. moo tax ma ne kon na sarta dimbale nga ilaahi borom sama yaskuru te muy noo wa amaytahu taar nga ko wa bërata seddal nga niiraanal xalili safara sa xalil al mubaaraki ka di kon barkeel. falaqta yaa xottil lil muusaay ñeel muusa bahra géej ga wa ruuxu isa baxdu gannaawam ga yaa ko dimbale alaw te yëkkati nga bii ci moom yaxya xayaatal malaayika yi dund ak malaaka yi. mu ne yaa xottil Muusa géej ga ba kaay noonam toppee bañ sës sa géej ga yow kat yaa xotti géej ga rek Muusa daldi jàll ay noonam dikk bëgg a romb rek nga toroxal leen ñoom ñëpp nga labal leen ci géej ga. ni ko noonu yonent Yàlla Iisaa alayhi salaatu wasalaam bi ko gaa yi toppee yaa ko yëkkati ni ko noonu Yaxya yaa ko yëkkati aj ko ca dund ak malaaka ya
fii daal rek leen bëgg nga jaar ak ñun fala taqotil nga mu li Muusa ñeel Muusa bahra géej ga waru ak ruux Isa baxdu gannaaw ga alawta yëkkati nga bii ci moom Yaxya alayhi salaam hayatal malaayika dund ak malaaka yi bi yàq ngir sak xàq nag kon suur yàlla nga dimbale daareen ka aji toroxlu mata sabbi seen kay di ngabandiku bi asyaali ci mbiñ ci xayri xalqi gën ci mbindeef na ci awaatiki yi nga xam ne mooy deme awaatiki yi ma ne zaaq yàlla nga dimbale aji toroxlu ka aji jàppandiko ci mbincam gën ci mbindeef yi mi yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy najrul awaatiki doomi awaatiki wax ne ni awaatiki ay bàjjanam la ñu koy dàkkantale najrul awaatiki doomi awaatiki bi makkata ca makkata mu ne alay kenn nekk caw salaatulaa julli yàlla sama salaamu tëpp salmalam bi makkata ca makkata addoo maa ngi xoo xayra rabbi gën ci borom Malik ak gën ci aji moom mu ne ca Makka maa ngi ñii di ñaan yàlla mi nga xam ne moo gën ci xayru rabbi ku gën ci borom Malik aji moom bi jën bi Qubaysi ci wàllu jabalu Qubaysi mi ni raay jóge ko ca xarara way nii naka moon unaadi maa ngi woo mujiban may aji hëyu baasitan ma aji tàllal xayra maasiki xayra maasikin ki gën ci aji téye mu ne ca Màkka maa ngi nii ci pegg jabalu Qubaysi ci Hiraa xaaru Hiraa in nga xam ne ci la yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam doon toog doon wéetal boromam loola njëkk wax yu bala ñu koy dàkkantelee jabalu nuur mu ne maa ngi nii foofu waaye maa ngi diyaaleeg di aji xëyu di tàllal samay ténq nga xam ne moo sàkk lépp nag faab lii may maa yaatan dund maa yitu feeg maa ngi dund karimatan ak teraanga wa min badu gannaaw ga lil firdawsi mu jëm firdawsi fawqal araayika ca kawlal ya mu ne nanga ma may dund gu neex feeg maa ngi dund nanga ma may ak teraanga gannaaw gu ma dundoo nag ba pare gannaaw ga naa jëm ci firdawsi bi nga xam ne moo gën a kawe ci aljana ya nekk ca fawqal araayika ca kaw lal ya unaat faab lii may ma xayaatan ak dund maa yitu fekk maa ngi dund karimatan ak teddaange wa min ba'd gannaaw ga lil firdawsi mu jëm firdawsi fawqal araayiki si kaw lali mbokk kon xam naa su ko defee ñu taxaw fii lu ci rafet ci yàlla la lépp loo xam ne njumte la ñu baal ñu jubbanti ñi nga xam ne mu ngi jógee ko ci jàmbu saadi bu xeebu gàttul mu xam doon jéem a firi waxu sangam Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.